wolofal suba su nekk altine ba àjjuma ci juróom-ñetti waxtu ni si ànd ak seen mbokk seen xarit Baye Mbacke Mbuub borom baatu wolofal bi Baye Mbacke Mbuub lu olof ñooy wax. te damay faral di wax naan jërëjëf sëriñ bi ki nekk ci jàmm dongo koy wax waaye tey yàlla ak fu nu jëm ki nekk ci jaaxle dongo koy wax te àddina képp ku neex ci yow da nga fay yàggagut waaye bis boo fi yàggee da nga xam ni àddina neexul ndax boo fi yàggee da ngay dem ba suñ borom day rocci ak mën tële daal di dikk suñ borom day rocci ak dégg dootul neex suñ borom day rocci am xel nga daal di naax suñ borom day rocci ak kàttan nga daal di tële dootoo mën takki jeeg ji fi nekkoon tabax kër gi daal di teg lépp loo wax ñu ne baleen ko waaye xawi na nga xalaat ba ngay doog a ñëw ak fii nga toll nga xam ne àddina képp ku neex ci yow rek da nga fay yàggagut waaye bis moo fi yàggee daa xam ni àddina moom lépp lu mu la dig lu dul bàmmeel waxul dëgg. jërëjëf Baye Mbacke Mbuub jërë ngeen jëf yéen i tamit ci teewlu bi ñu ngi leen di jox dox daje bu suba ak jàmm te beneen nu war a fal jërë ngeen jëf kon nag Soda Ndiaye di yendoo jàmm.